da nga ko gis déwén incha allah loolu la leen di fasal te loolu li mu wax nag nee na moom bu xolam seddee lu mu wax sëñ Fall dana ko def xam naa ne seeral ñu xolam ndax wax na ko sëñ Fallou Ndiaye léegi sama xol seet na wax na ko ñetti yoon sama xol seet na ne xol bi seet gi mooy yaram yi ngeen ànd ak teggin yi ak dal bi bëri fu ñu koy gis ci mbooloo mu mel nii kon loolu yi ngeen ko gàttandoo xolam seet na ci waaye nee na liggéey bii sëñ Touba jox na ko nañ ci def lu mën ak lu mënu nanu dox jëm ci yow mi tàmbalee bu liggéey te léeg-léeg nga ñoom ñogi ba am benn euro jaara ci sëñ Dame Niang wala sëñ Baye Fall Diagne jox ko ne ko maa ko tàmbalee bul xeeb waaye bul naw waaye bul yëpp tàmbalil rek mooy tàmbali sëñ bi àggale sëñ bi loolu moo doon li nga xam ne si moo ko gën a yitteel ci yoonam wi ngir mu soññu ci la ca des nag mooy ki fi indi ay këyit muy lu takk te tàggantiwul ku fi indi ay jafe-jafe wér yaram te ku dugg ci fu nekk tubaab yi ñëpp mënuñu ci dara ku ci indi ay jafe-jafe njaboot tubaab yi mënuñu ci tus nee na sëñ Fallou mën na lépp sëñ Fallou mën na lépp tëlewul dara te dana fas yéene ñaanal leen ba kenn ku nekk ku ñëw fii ci saal bii tak-tak yi nga fi indi bu soobee yàlla sëñ Fallou dana la ko tàggat tey yëpp kenn ku nekk nag fa nga nekk ka la fay indi ay bang moom day ñaan sëñ Fallou duutu ko taal te yow nga taal allahumma amiin mi ngi sas mi ngi sant nag bu baax waaye di digal ñi nga xam ne doonte ne ñëpp njaboot sëñ Fallou ñi nga xam ne si kañu yaakaar sëñ Fallou lañ yaakaar mbaa ka nga yaakaar di doomi sëñ Fallou mbaa ka nga yaakaar di sëtub sëñ Fallou nee na mi ngi leen di digal ngeen bindu si ci daayira bii xam na ne am na te bari na fi sëñ Dame Niang sëñ Fallou Ndiaye ñoom ñii séq daayira bi ak ñi ko séqal nee na ñëw leen bindu si ci daayira bi da leen koo digal ndax da leen a sañ a digal nee na yéen ñëpp